liggéey bi ñu tàmbali woon njëriñ laa ngiy feeñ génne poliomyélite ba faw ci réew mi lu mën a ne la juróom-ñetti weer a ngi nii amul benn réewu Afrique boo xam ne nemmeeku nañu fa jàngoroy poliomyélite looloo waral fukki fan ba fukki fan ak ñaar ci weeru avril 2015 ñuy amal bëccëgi ñàkk yoo xam ne dañuy yokk fekk sunu tut tànk yi ci jàngoroy poliomyélite ñu di ko wax GNV bëccëgu ñàkk yooyu daañu ko amal ci biir réew mi yépp mu am nag équipe yoo xam ne ñuy wër di ñàkk xale yi daañu dugg ci biir kër yi dem ci gox yi dem ci dëkk yu ndaw yeeg dëkk-dëkkaan yi dem ci marché yi dem ci gare routière yi dem ci école yi ngir ñàkk sunu tut tànk yi nga xam ne amaguñu juróomi at nañu ñàkk mbooleem sunu tut tànk yi soog a juddu ba ñuy am juróomi at ngir yokk leen a fekk ci jàngoroy poliomyélite te ñu continuer di leen ñàkk nag ngir aar leen ci bépp jàngoro bu leen mën a dab ci kaw ñuy sàmmonteeg rendez-vous yi